فلا بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي غيرا لا يجابر كسرتي وقرأي باب الغير يا رب لم يفد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعلنا من الصالحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين، والصلاة والسلام على سيد الكائنات سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. mbokki jullit yi tedd yi, gannaaw bu ñu santate borom bi subhanahu wa taala julli ci mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen di ziyaara suñu li nga xamante ni mooy suñu ñeenteelu émission incha allah. ñu ngi leen di ndokkel ci weer bi, waaye di leen ci ñaanal yàlla, yal na yàlla defal leen tawfiix, waaye yal na yàlla defal leen taysiir, waaye di ci nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy safoo ci Jamil TV fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ak mboolem gox yi réew yi yu fasanti ko. ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziyaara, di leen ñaanal yàlla, yal na yàlla boole ñun ñëpp defal ñu tawfiix. mbokk yi, tey ñu ngi ñëwaat ci beneen point ci li nga xamante ni moo di darajaay koor, waaye ak ngëneelu li nga xamante ni moo di weeru koor. ndax yi passé yëpp ñu ngi doon waxtaan ci li nga xamante ni moo di la waral koor ak lay yàq koor ak lu ñu sib ci koor ak kañ lañ farataal koor. wa ala kulli xaalin yooyu yëpp boo ko toppee ci suñu émission yi passé ala kulli xaalin da nga ci am lu la leer. waaye li nga xam ne moo di ngëneelu koor yi ci nekk moom la ñu bëgg a waxtaanee, li nga xamante ni mooy njëriñ la, ñun ñëpp ñu ànd jëriñoo ci. ndaxte koor yàlla da ko faa wàccee pour jaami nañu defaru, pour jaami nañu defaru, waaye pour jaami nañu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn xadis bi nga xam ne Abu Hurayra moo ko nettali radiyallahu taala anhu. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na torox na alku na. ñu ne ko, ñu wax sang bi ne ko kan moo torox? mu ne koo xamante ni dafa toog ci jotaay dégg ñu tudd Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam te julliwul ci moom. nee na kookoo torox. yonent bi tegaat ci keneen ne torox na. saxaaba yi ne kana torox? mu ne koo xamante ni yàlla da ko wërsëgal mbaax, ñaari waajuram mu fekkee leen ñuy dund, mu dund ak ñoom lu yàgg te ñaari waajuram gërëmuñ ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku torox na. beneen bi nga xam ne moom ma ci gën a yitteel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na torox na. ñu ne ko kan moo torox? mu ne koo xamante ni weeru koor da koo fekk, mu fekkeek weeru koor ba weeru koor jeex te yàlla jéggalul ko ay bakkaaram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku torox la. ñu ne ko lu tax? mu ne li anna ramadana sahru rahmati wal maghfira min allahi taala. nee na weeru koor weerug njéggal la, waaye weerug yërmande la. képp koo xam ne yàlla jéggalul la ci weer bi, yàlla yërëmul la ci weer bi, waaye yàlla gorelul la ci weer bi, kenn xamatul cay mbir. kon yaakaar naa ne ñun ñi war nañoo taxaw pour yàlla jéggal ñu, waaye yàlla yërëm ñu, waaye yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañ leen a gorel ci li nga xamante ni moo di safara. yàlla nañ ci yàlla boole. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis ne li nga xam ne moo di darajaay koor ak koor ni mu bëree li nga xam ne moo di ngëneel. yonent bi nettali ne képp koo xam ne dangaa kontaan, man farraha bi duxuli ramadan harrama allahu jasadahu ala naar. nee na képp koo xam ne dafa toog rek yëg ne weer baa ngi waaj a ñëw, wala yëg ne weer bi dugg si na, mu am ci mbégte, yëg ci kontante, te kontante boobu yëpp muy yëg lenn tax mu yëg ko pour weer bi ñëw mu gën a taxaw, weer bi ñëw mu gën a delloo boppam ci yàlla, waaye weer bi ñëw mu gën a téye ay cëram, waaye weer bi ñëw mu gën a xiir boppam ci lu baax, waaye weer bi ñëw mu gën a xiir boppam ci jokk mbokk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii nga xam ne dafa bëgg ngir lii, yàlla xaraamal na jëmmam safara. yàlla xaraamal na jëmmam ci safara. kon yaakaar naa ne te ñun ñëpp bu ñu sañoon
suñu jëmm yi safara du ko xeeñ waxuma la mu koy jege. kon loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp war nañ tax ñu gën a góorgóorlu gën a taxaw, ndax bokk na ci li nga xam ne ngëneelu koor rek nga xam ne weeru koor am na. dañuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne bu weeru koor teroo première guddi yàlla dafay wax yaqulu llahu taala, borom bi subhanahu wa taala dafay wax man za allazi yuhibbuna fa nuhibbuhu. ana ñan mooy ñi nga xam ne dañoo taxaw ne bëgg nañ yàlla ñun yàlla ñu bëgg leen. ana ñan? bëgg yàlla nag am na lu muy teg. bëgg yàlla mooy bëgg teg sa tànk fi nga xam ne loolu la sallallahu alayhi wa sallam yàlla joxoon ko ne ko lii laa bëgg nga jël ko jëfee ko yow ak ña la gëm. ku ci teg tànkam man yàlla ma bëgg ko, te muy wone ne moom bëgg na ma. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni yàlla nee na ci làmmiñu yàlla ne ana kan mooy ki nga xamante ni moo ñuy bëgg, ñun yàlla ñu bëgg ko. waaw ñun yàlla ñu bëgg ko, ndax nag bëgg yàlla nag mooy topp yàlla. bëgg yàlla mooy topp yàlla. lu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na rek képp koo xamante ni maanaam yéen ñëpp da ngeen di dugg aljanna lu dul ku bañ na ku lànk ne du dugg aljanna. ñu ne yonent bi naka lay nit ñi di gisee teraangay aljanna ak bànneexu aljanna, ñu ne ko dugal mu bañ. mu ne bëgg dugg aljanna mooy koo xamante ni topp na ma. ku ma topp mooy ku bëgg a dugg aljanna. ku ma bañ a topp nag mooy ku bëgg a dugg safara. waaw kon loolu yaakaar naa ne loolu rek tekki na li nga xamante ni mooy waxu xadisul qudsi boobu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala wax na ko. beneen bi yàlla tegaat ci ne wa man za allazi yatlubuna fa natlubuhu. ana kan mooy ki nga xam ne dafa jug pour wuti yàlla ñun yàlla ñu jug wuti ko. pour nga dégg wax ca ana kan mooy ki nga xam ne dafa jug pour wuti yàlla ñun yàlla ñu jug wuti ko. ñun yàlla ñu jug wuti ko pour nga dégg wax ja nag. yàlla nag fépp fu jaam bi jug ne dafay wuti yàlla yàlla dajeek moom, ndax fépp yàllaa ngi fépp. wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum. dégg nga waaw fu ngeen mën a nekk rek jublu leen yàlla, te fu ngeen jublu rek yàllaa ngi fa sama wajhullah. foo jublu rek yàllaa ngi fa. kon wa ala kulli xaalin loolu rek mën na tekki li nga xam ne moo di xadis bi. yàlla tegaat ci ne wa man za allazi yastaghfiruna fa naghfiru lahu. ana ñan ñooy taxaw tàllal ñu seeni loxo ne yàlla jéggal ñun yàlla ñu jéggal leen. ana ñan? yàlla nag lu muy mën a jéggale du jéggal ko jéggale wut. yàlla lu muy mën a jéggale du jéggal ko jéggal wut. ndax yàlla dañu faa wàccee fii pour nañu tàllal loxo di reconnaître lu ñu doon ak la ñu def lépp mu daal dañu ko jéggal ci mbaaxam moom borom bi subhanahu wa taala. loolu rek doyoon na rek bu ko borom bi subhanahu wa taala waxee ñu gën a góorgóorlu gën a takku. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci benn xadis bi nga xam ne ibnu abbas moo ko nettali. ibnu abbas nee na dégg naa sallallahu alayhi wa sallam di wax ne law taalamu ummati ma fi ramadan. nee na sama xeet bi bu ñu xamoon lu nekk ci ramadan ci ay ngëneel la tamannu an takuna sanatu kullaha ramadan. kon danañ mbébét ñoom ñëpp at mi yépp nekk weeru koor. at mi yépp nekk weeru koor. ndax weer boo xam ne bu xasee ñëw yàlla dafay jéng seytaane, waaye nag bàyyeel ak benn seytaane muy sa bakkan. sa bakkan nag gën a garaaw seytaane bi nga xam ne moom la yàlla booleeg. ndax bakkan bi bëri na loo xamante ni moo la koy defloo nga jàpp ne seytaane moo la koy defloo te fekk sa bakkan bi moo la koy defloo. kon loolu rek yàlla nañ ci yàlla gën a tënk, yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne bakkan bi dañu ci yóbbee nga xam ne danañ ci mën a raw danañ ci mën a mucc. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aljanna ci boppam dañ koo soppaloo ñeenti kuréel. aljannatu mustaqatun ila arbaati nafarin. nee na aljanna dañ koo soppaloo ñeenti kuréel yii may wax. ñeenti ñii yaakaar naa ku nekk war na ñaan yàlla bokk ci ñeenti ñii. ñeenti ñii aljanna moo leen loof, aljanna moo leen aimé, aljanna moo leen akolaatal boppam. ñeenti ñii
boo ci gisee sa bopp nag xamal ne sa saas la ak nag yokk sa góorgóorlu pour nga mën caa sax. ki nga xamante ni moo ci jiitu wala ñi nga xam ne ñoo ci jiitu mooy taalil Qur'an, mooy ñiy jàng alquranul karim. ñiy jàng alquranul karim ñoo ci jiitu ci kuréel yi, ñeenti kuréel yi. kuréel bi ci jiitu mooy ñiy jàng alquran, ndaxte jàng alquran nag tedd na lool, màgg na lool, rëy na lool ci ay ngëneel, waaye ci weer bii ci la ëppee doole. ndax weer bii mooy weeru alquran, weer bii mooy weeru ngëneel, waaye weer bii mooy weeru barkey alquran. kon bokk na ci ñi nga xam ne aljanna da leen di soppal boppam ku ci jiitu mooy kuy jàng alquranul karim. jàng alquran waaye nag di ci fexe di ci nab-nabi, loo ci man nga jàng ko, loo ci man nga jàng ko. saar yi bu ko xeeb ba ne lii laa ci man, lii jaru ko, déedéet. boo ci mënoon ay aaya sax demal nga tijji téere ba, boo tijjee téere ba rek ngeneelu xool am fa, ngeneelu jàng am fa. loolu rek yaakaar naa war na tax képp koo xamante ni yaa ngi ne jullit nga delluwaat ci alquran, ndaxte alquran dusturuna, mooy suñu constitution ñun jullit ñi. kon loolu bu ci jiitu mooy kuy aljanna di soppal boppam mooy kuy jàng alquran. beneen bi nga xam ne moo ci topp nga xam ne aljanna dafa taxaw bëgg loo leen boppam mooy xaafizul lisaan, wala nga ne xuffazul lisaan. ñi nga xam ne dañoo wattu seeni làmmeñ ci deru nit ñi nga xam ne dañoo wattu seeni làmmeñ ci loo xamante ni amul benn manfa, amul benn njëriñ. nga téye ci sa làmmeñ, nga woor, bañ a jël sa làmmeñ bi di koy basare. moo tax lu waykat ba waxoon ne wa kullu man saama an razaili fa innahu yuftiru bil fadaili. nee na képp koo xam ne dangaa woor, maanaam dangaa téye sa làmmeñ fii ci àdduna, ëllëg yowmal qiyam yàlla dana la bànneexuloo làmmeñ ba, waaye neex boo xam ne neex gënu ko neex. boo ko nattee ci tàndarma, loo ko ci mën a natt ci neexaay ba, yàlla ne ku téye sa làmmeñ fii ci àdduna, ëllëg yowmal qiyaama sa làmmeñ dina toqam diku loo xam ne làmmeñ mosu ko ñam. kon ñaareel ki nga xam ne aljanna soppal na ko boppam mooy ki nga xam ne téye na làmmeñam, ndaxte làmmeñ nag mooy dugal ku nekk la muy dugg lu ci ëpp làmmeñ moo la ci dugal. fuy tànk ya de dem sax daanaka làmmeñ ba moo koy pexe. ci yeneen cër yi nga xam ne dañ ko interdire yu bari mu koy def, balaa muy def dara daanaka làmmeñ ba mooy jiitu. kon làmmeñ ba téye ko, ndax yàlla ñag na ko, yàlla baare na ko, yàlla dugal na ko ci duguwaay boo xamante ni ala kulli xaalin dafay jaadu nga sàmm ko. ndax yàlla lu mu bind ci doomu aadama lu ci ëpp ñaar la ko def, waaye benn daal loo xamante ni daanaka def na ko benn muy làmmeñ, nga xam ne bu ko defoon ñaar ala kulli xaalin kenn dootul mucc, kenn dootul dégg. kon kooku mooy ku ñaareel ka, ku téye làmmiñam. beneen bi nga xam ne moo ci topp nga xam ne aljanna da leen di bëggal seeni bopp mooy mutimul jiaan, mooy ñiy jël ñam di ko jox ñi nga xam ne ñoo di woy néewi doole yi. ñiy jël teraanga di ko jox ñi nga xamante ne ñoo di woy néewi doole yi, waaye ñay jël la nga xam ne tenee nañ ko ñenn ñi ci seen moroomu jullit ñu leen koy jox. ala kulli xaalin ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne aljanna da leen di soppal boppam. kon ñi aljanna soppal boppam ña leen ñeenteel ca kuréel wa, ña leen ñetteel kay ci kuréel ya mooy ñi nga xam ne dañuy joxe ñam. joxe ñam nag mooy ñam bi nga xam ne bëgg nga ko, nga defar ko ba mu jekk nga am koo ko jox. wala moo xam joxe ñam yaatu na, lépp loo xam ne da nga koy jox nit mu koy taarloo wala mu koy lekk wala mu ciy jëfandikoo pour dundam, loolu dañ koy considérer, mën nañ ko considérer comme ñam. kon loolu ngay joxe ñam boo xam ne da nga ko defar ba mu jekk, waxuma nga defar ñam boo xamante da nga koo lekk ba mu des, nga xamante ni daanaka xar yi rek ñoo ko mérito wala yeneen mala yi, nga naan da nga koy déedéet. buñ ne joxe ñam mooy nga joxe loo xamante da nga koo bëgg, mooy comme li alquran taggee woon saxaaba yi ne wa yutimuuna taama ala xubbihi miskinan. ne ñoom saxaaba yi dañuy jël ay ñam di koy joxe, waaye ànd ak joxe gi ñuy joxe ñam gi yépp, ñam gi dañ koo bëgg, waaye dañoo gis ne miskin bi moo leen ko gën a soxla ñu jox ko.
waaw te ñooñu la ñuy joxe innama nutimukum li wajhillahi dañ ko doon joxe ngir jëmmi yàlla kon yow mi joxe ñam di ko joxe ngir jëmmi yàlla yàlla dalay classé si aaya bi nga xam ne moom la taggoon sahabatul kiram yi yàlla nañ ci yàlla boole. ñeenteelu kuréel ba mooy wasaimina fi shahri ramadan ñeenteel ñi nga ñeenteel ña aljanna sopp kuréel yi nga xam ne aljanna da leen sopp kuréel bu ci ñeenteel mooy ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor aljanna da leen di soppal boppam waaye aljanna da leen di bëggal boppam waaye aljanna da leen di nobal boppam. waaye nag fi nga xam ne falaay daanelee nga xam ne lu am solo la yow mi nga xam ne dangaa bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lu am solo la ci yow mi nga xam ne weeru koor dala faa fekk waaye lu am solo la ci yow mi nga xam ne yàlla dalaa may wér ba weeru koor nga fekkee ko. yonent yàlla Muusa dafa xëy ñaan yàlla di ñaan yàlla di ñaan yàlla yàlla wax yonent yàlla Muusa ne ko yow Muusa lii nga xam ne yaa ngi ma koy ñaan lii nga xam ne yaa ngi ma koy ñaan jox naa ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni muy ñaari leer pour ñu bañ a loru ci ñaari lëndëm yi li nga may ñaan yow yonent yàlla Muusa jël naa ko jox ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour ñu bañ a loru ci ñaari lëndëm yi. Muusa wax borom bi subhanahu wa taala ne ko yaa rabbi yan ñaari leer mooy yi nga xam ne moom nga jox ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam pour ñu mën a mucc ci ñaari lëndëm yi. yonent yàlla Muusa laaj loolu borom bi subhanahu wa taala borom bi subhanahu wa taala ne ko ñaari leer yi bu ci jiitu mooy nuuru ramadan mooy leeru weeru koor waaye wa nuurul quran ak leeru alquranul karim muy ñaari leer leeru weeru koor ak leeru li nga xam ne moo di leeru alquran ñaari leer yi yëpp yàlla jël ko jagleel ko ñi nga xam ne mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla Muusa laaj yàlla ne yow yàlla yan ñaari lëndëm mooy yi nga xam ne la ñuy muccee ci ñaari leer yooyu maanaam ñaari leer yooyu ku ko jël yàlla dina la musal ci ñaari lëndëm yooyu. yàlla tontu ko ne ko zulmatul qabri wa zulmatu yawmil qiyama ne ko lëndëmaayu bàmmel ak lëndëmaayu bis penc lëndëmaayu bàmmel ak lëndëmaayu bis penc lëndëmaayu bàmmel boo ci buggee mucc jëlal leeru weeru koor waaye lëndëmaayu ëllëg yawmal qiyam boo ci buggee mucc jëlal leeru alquran bu la neexee nga safaane ko boo buggee mucc ci lëndëmaayu bàmmel jëlal alquran boo buggee mucc lëndëmaayu ëllëg yawmal qiyam jëlal li nga xam ne mooy leeru weeru koor mooy ci fonk weeru koor ci taxaw ci weeru koor ci màggal weeru koor ndaxte dañuy nettali sax am benn waay joo xamante ni ku meloon naka su dul noonu la ci yeneen weer yëpp waaye weeru koor bu ñëwoon dafay takku taxaw lépp loo xam ne daan na ko def da koy bàyyi lépp loo xam ne defoon na ko ci ay njumte da koy jéem a tuub ci weer bi ci weeru koor mu nekk ci rek nekk ci ba bis jot yàlla dogal mu génn àdduna am benn góor yàlla tëdd gis waa ji muy bànneexu ci bànneexu aljanna yi góor yàlla bi laaj waa ji ne ko yow moom ni nga meloon ci àdduna lan moo la dugal ngay bànneexu fii ci aljanna fii lan la mu ne ko lenn kese moo tax yàlla fayee ma lii mooy man weer yépp daan naa ci def naka su dul noonu waaye bu weeru koor teru woon lépp lu ma doon def dama koy tuub lépp loo xam ne dama koy war a fay dama koy jéem a fay ci weeru koor bi nga xam ne dama koy jox gëddam ba mat sëkk looloo tax yàlla ci xormal gi nga xamante ni xormal naa ko weeru koor ci fonk gi nga xam ne fonk naa ko weeru koor waaye ci fonk gi nga xam ne fonk naa ko jaamu yàllay weeru koor loolu la ma yàlla fayee te moo tax ma dëkk fii ci aljanna kon mbokk mi ñu ngi lay bàyyiloo war xel ci weeru koor ñu ngi lay bàyyiloo war xel tax sa taxawaay ci weeru koor waaye sa taxawaay ci say njaboot ci weeru koor moo xam say njaboot yi nu ñuy comporté woo ci weeru koor yow kilifa gi yow la war say njaboot say soxna nu ñuy comporté woo ci weeru koor yow kilifa gi yow la war kon ñu ngi la koy dénk di la bàyyiloo xel nga fexel ba fegal njaboot gi aar leen taxaw leen
ngir ëllëg nga xam ne boo jàllee rek ñoom ñëpp dañuy ànd ak sa gannaaw jàll yéen ñëpp ngeen ànd dugg fi nga xamante ni moo di ca jannatul firdawsi nga bokk ci ñi nga xamante ni maa jiwaari nabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa yàlla boole la ci ñooñu loolu nag leen ne kese moo la koy may mooy nga jëfee aaya bi yàlla wax ne yéen ñi gëm yàlla qu anfusakum wa ahlikum naaran yéen ñi gëm yàlla fegal leen seen bopp safara waaye fegalaale ko seeni njaboot fegal ko say njaboot nag mooy jàngal leen diine teg leen ci diine yar leen yaru diine wa ala kulli xaalin mbokk mi looloo nekkoon yóbbalu bis bi ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawfiix ñaanal yàlla defal la taysir ñu ngi ñaanal yàlla nangul la sa koor te nangul mboolem kooru jullit ñi koor gi yépp yàlla boole nangul ñu ñun ñëpp yàlla boole jéggal ñu suñuy rëcc suñu réew mii di Sénégal ñu ñaan yàlla yokk fi jàmm yàlla yokk fi naataange yàlla yokk fi sutura waaye yàlla yokk fi li nga xam ne moo di juboo ak déggoo ci darajay sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh وقرأ